xam ni dañuy jaamu xërëm ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale seen borom ak ñi nga xam ne dañuy def ay njabar yi yëpp doo julee ndoog ñoom sax da ngay tàggoog ñoom directement ngay soog a nekk positif ngay soog a nekk jullit kon mbir mi rek la laaj nañ ci bàyyi xel bu baax mbir mu doy waar a nga nii moo xam ne fi mu nekk nii tey yàlla moo ñu wërsëgal ñu am daara bu koy dox waaye nekkul lu yomb tuuti waaye jafewul tamit ci ki ànd ak yàlla subhanahu wa taala parce que bu fekkee ne yow da nga jóg di ko làmbatu gars yi dañ lay korte léegi benn njabarkat moo ñu fi taxaw xoolal dem këram yónnee jinne yi léegi ñu ñëw sadd gars yi fii problème yu dul jeex am waaye fii ngay gis ni kem fi rajo bi toll mboolem njabarkat bu fi nekk da sa bopp bi day vide instant bi ñuy wax ni doo xam dara da ngay mel ni ko dof ba keroog ñun ñuy dem loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que ñun sécurité boobu la ñu àndal daaraa nga ni boo xam ne boo ko jógalee dootoo am jàmm ci kaw suuf dootoo am jàmm ci kaw suuf dootoo am jàmm ba keroog ngay teg daara ci suuf loolu mooy tax ñu mun a doxal lii mais bu dul loolu sérieux bi doo ko teg ci kaw tali bi parce que da ngay teg ci kaw tali bi ñoom ñu dem fekk benn camion taf ba tuus chauffeur mu ñëw mbëkk la bu raayee la nga dee benn yoon mais loolu mënta nekk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon nañu góorgóorlu bu baax képp ku am jabarkat sa kër na nga ko génne te xam ne jamono tëju na mbir a ngi suñu kanam boo xam ne ay yu méttee ngi suñu kanam ku mu fekkul nga gëm yàlla kese walaay doo ci génn di nga sonn lool jafe-jafe yi ngeen di dégg ci àdduna bi ñëpp a ciy mos kooku amul benn werante parce que li koy waral mooy àdduna bu ñu ko mooñee ak alaloo iblis bu demee bañ ne pare na mu daal di ci tëgg almet lépp nekk safara loolu moo waral àdduna bi yëpp fi mu nekk nii di tàkk di dem loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk te doomu adama yi nu ñu gën a lekke riba rek dama lay wax nit ñi gën a ñàkk sago dañuy gën a violence gën a mun a fen gën a mun a reyante parce que li koy waral mooy doo am jom doo am fulla da ngay ñàkk fayda da ngay ñàkk solo yaa ngi dégg doo gëm yàlla te yàlla tax da ngay nekk warkat waaye lekkatu riba bu juree doom ji warkat lay doon dafa mel ni nga jël sa kër nga tabaxoo ko ciment bu baaxul ah léegi nag bu tawee ba tooy nu muy demee day bëri ay fissure loolu yàlla jàngale na ko ci départ bu njëkk ba gis nga suñu maam Adama jamono bi nga xamee ne yàlla bind na ko ba dugal ko fi muy wooyee àjjanaam jooju mu nekkoon noonu muy këram googu ñu tuddee àjjana parce que góor bu ñu ko dugalee foo xam ne dépense waru ko àjjana lañ koy wooyee mais bokkul ak àjjana bi ñu jëm parce que àjjana bi ñu jëm ku weddi yàlla du fa dugg ca Iblis dugg na foofu àjjana bi ñu jëm ku dugg doo génn ca ñu dugg nañu génn kon foofu benn kër la woon bu doon dund léegi nag ba mu fa nekkee ca àjjana bi ñu jëm ñu amul benn tere foofu kenn du la tere dara àjjana moo tudd ay jeex na foofu problème jeex na noonu la tuddul àjjana mais ay jeex na la tudd problème dootu amati doo feebar doo màgget doo tumuranke amoo jafe-jafe xaalis dina fiha abadan léegi nag nga daal di gis ne kon fa mu nekkoon moom ci kër googu noonu Iblis fekk ko foofu am na lu mu ko laaj ndax sa borom amul lu mu la tere mu ne ko moo ñu tere garab gi dafa bañ ngeen mel ni malayka yi rek li may wax ngi sooratu Araf dafa bañ ngeen mel ni malayka yi rek puis du ngeen dee encore dama fi jaaroon doon leen baaxee rek dem ba mu demee comme nit dafa dañ kumpa